salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi man sénégalais yi jaaxal nan ma dafa mel ne ñoom dañoo bëgg nit kuy saaga ndey nit kuy xawwe sutura nekkatuma ci loolu xawwetuma sutura dugaluma jigéen ñi saagawuma ndey bàyyi naa lépp am ci lu ma nekk ci sama yoon jàppale leen ma ci sama yoon bi ku ñëw naan ma sama tànk bi daal da mag sama jëkkër daf maa dóor ak sama jëkkër damaa gajjeek danoo sàcc sama xaalis ak vidéo bi dama ko doon yónnee sama yoon newu ci lijjanti leen ko dafa am ci lu ma ne ay waay bàyyi leen ma ngir yàlla soxna su jigéen si Astou la tudd mi ngi nii ma affiché nan ko déglu bu baax ak li ma ko tontu merde waay sonal ngeen ma trop maa ngi ci yoon nan déglu. Adamo yaa ngi ci jàmm maa ngi lay nuyu lu bari Adamo dama nekk ci ay problème kii sama borom kër la woon waaye daf maa bàyyi ba pare dima menacé ni ma dinaa la rey bala ma laa bàyyi sonal ma lool mënuma liggéey fenn mënuma def lenn sonal ma torop te instant bii nii xaw ma nan laay def daal te daf may tëj ci néeg di ma dóor guddi ak bëccëg boo gisee sama message nga dimbali ma ngir yàlla ma envoyé la audio yi démb jaase la ma dàqee fi may liggéeyee jaasi la ñëw fekk ma fa nee na man duma am jàmm duma am salaam duma am dara waaw ñëw fekk ma koy jaasi di ma dàq ci dama dugg kër gi ñu dendee sonal na ma torop waa soxna si maa ngi ziar yaa ngi si jàmm soxna si sa borom kër bu la sonalee di la dóor di la gajj wala mu lay màtt di la dàq ki fetalee ki yat doo ko yóbbu ci yoon xam nga yoon bi police a ngi foofu yóbbu ko ci gendarmerie ñu teg ko ci axe mais man mii ngi ko wax man de xawma lu ma ci man wala yéen kaawu Sénégal yëpp man maa ko war a lijjanti maa ngi Europe di liggéey di changé wu yow yaa nga ca tàngaay ba ca mbooya ma mënumaa toll fii en ligne di lijjanti seen problème may leen ma jàmm dama nekk ci yoon daa am ci lu ma ne ay waay daa am ci lu ma ne dinaa yuuxu ngeen ba ma ci ak kaay de may leen ma jàmm ngir yàlla yaa ngi audio yi lépp demal ci yoon am na ay waay de ba leen ma nekk sama yoon bii